asalaamaaleykum. maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baal aax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal. tey nag dafa am ay kàddu yu ma fi bëggoon a yëkkati jëm ci situation bi nga xam ne ci la réew mi toll nii ci 2024 bi muy aj gi nga xam ne moom lañ jiitu réew mi ak élection yi nga xam ne moom lañ dëgmaloon. mu nekk rek décision boo xam ne wax dëgg yàlla décision bu doy waar la. xam naa ci ku mel ni man wax dëgg yàlla décision la boo xam ne du ma wax ne lu ma bett la waaye nag mën naa wax ne maanaam lu man boobu personnellement lu ma naqari la man. ndax da tax may wax ne lu ma naqari la mooy képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi di bàyyi xel di jàngat gisal nga sa bopp ne réew mi soo xoolee ay weer a ngi nii yoo xam ne nit ñi koo ci xool dafa mel ni dafa braqué wu maanaam nit ñi seen bopp daanaka dañuy dox nii rek mais wóolu wuñ situation bi ndax xalaat nañ ne jamono bu ne maanaam mën na yëngu mën na dégénérer mu leer la ne nit ñi dañoo def tekk nii rek di dégloo ñu mel ni man wala ku mel ni man ma jàppoon na xëy na suñ defee élection maanaam situation boobu danañ ci mën a génn ndax suñ defee élection ki gañe ñu ne diw mii moo gañe su ko defee loolu ñu mën a jàll ci leneen waaye ñu ñëw ñu ne ba njiitu réew mi génn dafa aj élection yi gën ñoo sóobaat gën a sóobaat waa réew mi maanaam ci situation boobu nga xam ne ca lañ nekkoon mi situation bu tagga témbe nga xam ne day mel ni nit ñi maanaam tooguñ taxawuñ dañoo nekk ci diggante bi mu nekk situation boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel réew mi ku mën a doon kuy bàyyi xel war nga xam ne nit ñi depuis ay weer a ngi nii seeni xel dalul dañuy dox nii di dem ak a ñëw waaye seeni xel dalul ku mel ni man nag ma jàppoon ne élection bi suñ ko defee sax dana tax ba situation boobu ñu mën caa génne nit ñi seeni xel mën a dal ñu mën a jàll ci leneen nga xam ne suñ defee élection lu mën a xew ki war a gañe gañe kenn ku ci ne jàll ci leneen ndax man li ma yàgg di wax depuis ay at bu yàgg képp ku xam fu àdduna bi toll xam ñun fi nga xam ne suñuy réew fa lañ toll yow sa bopp war nga xam ne ñun suñu réew yi am na loo xam ne soxlawuñ ko suñu réew yi soxlawuñ ay crise ndax dañoo am lu leen ëppal solo ndax réew yoo xam ne dund rek problème la réew yoo xam ne dëkkuwaay rek problème la réew yoo xam ne am njàng rek problème la réew yoo xam ne am paju rek problème la réew yu mel noonu nag nga xam ne nit ñi seeni dundin nam war a mel meluñ ko réew yooyu soxla nañ lu ne ba mu des ay crise te mu nekk mbir yoo xam ne ku mën a doon ku ne rek koo xam ne yow jàmmi nit ñi yitteel na la koo xam ne nit ñi dundin wu dal yitteel na la war nga xam ne ñun suñu réew yi soxlawuñ lii te li nga xam ne moo fi jotoon nekk doyoon na sëkk ndax sax ëppoon na sax laay wax ci nit ñi ndax toll ci benn situation boo xam ne nit ñi dañoo tagga témbe tooguñ taxawuñ ñu dem ba benn jamono dem ba ne léegi élection mu ngi ñëw ñu xalaat na kon situation bii léegi ñu génn ci ñu ne léegi élection yi dañ koo reporté léegi su les situation bañ ne woon ñu dolli ñu ci leneen lu gën a diis nañu léegi toog leen taaxir léegi nag nit ñi war a dund ci loolu ba kañ mu nekk situation bu jéggi dayo mu nekk situation bu jéggi dayo nekk situation boo xam ne ku am xel ku ne situation boo di nga xam ne lii situation boo war a naqarlu la man nekkuma sax ci cadre ñuy wax naan puusandi ay élection mu ngi fiy doog a am ak nangam déedéet waaye nit ñi ci situation bi ñuy dund képp kuy bàyyi xel nit ñi di leen bàyyi xel depuis des mois wante loolu sax soo ko xoolee mën nga koo delloo ba ci ay at ñaari at ñetti at ci ginnaaw da ngay gis nit ñi seen xel dalatul nit ñi seen xel dalatul te loolu ay mbir la yu mat a bàyyi xel mais da ngeen di gis situation yi saa yu ñëwee li gën a doon sama problème mooy li may wax à chaque fois damay wax ne ñun suñ dëkk yi dañoo am problème bu jéggi dayoo maanaam nit ñi loolu sax daanaka foo dem da nga ko fay fekk mais ñun rawatina ñun suñ dëkk yi ci nit ñoo xam ne dañuy wax ne gëm nañ yàlla nangam
damay wax ne maanaam nit su xamee li tax yàlla bindi ko indi ko fii ci suuf am na ci loo xam ne warul doon yitte mais suñu réew yi sooy xool nit ñi nga xam ne ku mel ni ma nga xam ne nit ñi laay xool nit ñi laay jàng xool seen état d'esprit xool nit ñuy xalaatee xool jikko yu ñu yor ak doxalin yu ñu yor ci jamono bii ñu toll ak ci fii ma ak ñoom ni ñuy tuddoo ne dañoo gëm yàlla wala nangam doonte man xam naa ne yooyu moom daanaka du dara ci réew mi fii nii mais situation yooyu yëpp yow soo ko xoolee gis nit ñi maanaam seeni bëggi-bëggi bopp seeni arrangement bopp seeni intérêt personnel maanaam li mu leen jaralee ba situation bu mën a taxaw fekk ñoom ñu ngi ciy gis seen compte rek dañ naan lii kon lu baax la rawatina nga ciy gis ñoo xam ne sax nit ñi dañ leen wax ne ay kilifa lañ wala nanga mu nekk problème bu mat sëkk te it damay wax ne am na ci yoo xam ne yàgg naa di ko wax damay wax ne jarut sonn gis nga fii àdduna bi toll def naa ci vidéo 2017 doon wax ca boobu ne dañoo toll ci fin wu benn cycle war a dugg ci beneen cycle nañu fexe ba tournant boobu bum ñu rëcc te damay wax ne jamono bii ñu toll jamonoy dëgg la pexe amu ci lu yàlla dogal la lu mën a xew mbir yi day changer lu mën a xew dëgg day leer lu mën a xew day am loolu dogalub yàlla nit mënu ci dara kon li am solo nañ wute rafetal mbir yi li am solo mooy nañ fexe suuxat waxuma sax suuxat jàmm waaye jëmbat jàmm te jëmbat jàmm mooy lan jëmbat jàmm mooy jëmbat dëgg ndax jàmm àgguwaayu dëgg la dëgg fu mu nekkul jàmm du fa am kon nañ fexe jëmbat jàmm mooy kon nañ fexe jëmbat dëgg suñ jëmbatee dëgg rek danañu am jàmm waaye fekk loolu amul jàmm du am te lii ñu nekkee nii fitna la te wax naa fi jamono bee ci ginnaaw ne su ngeen demee ci alquran yàlla day wax ne wal fitnatu ashaddu min al xatli yàlla day wax ne fitna moo gën a tar rey moo gën a tar rey yàlla waxaat na feneen wal fitnatu akbaru min al xatli yàlla waxaat na ne fitna moo gën a rëy rey moo tax ay jamono bi fi nit ñi di wax naan ñi dem ci géej ñi def lii ñi def laa may leen ay nit am na foo xam ne suñ fa tollee gisatuñ dee ndax la ñuy dund moo gën a tar loola te yàllaa ko wax fitna moo gën a tar rey kon lii ay mbir la yoo xam ne nañ ko bàyyi xel ñi nga xam ne maanaam am nañ lenn luñ mën a def ba tax jàmm sax fi ba tax situation yii ñu génn ci ñu def ci seen kem kàttan te loolu kenn ku ci ne ci nit ñi am na ci wàll kenn ku ci ne ci nit ñi am na ci wàll te képp koo xam ne jàmm nit ñi ñor na la lii war naa doon sa yitte soo ci mënul dara it nga wax ci sa naqar kon li am solo daal man fi may mujjee mooy maa ngi ñaan yàlla moom mi nga xam ne mooy aziz moom mi nga xam ne mooy jabbaar moom mi nga xam ne mooy zuntiqaam maa ngi koy ñaan suñ situation bii yàlla nañu ci xettali yàlla nañu ci dimbali ba ñu am ci lu kawe suñu njort ndax situation bi nit ñi di dund mais situation bu taga témbe boobu nit ki ñàkk lu mu mën a doon moo gën a sedd loolu ndax képp ku xam tey bàyyi xel da ngay xam ne loolu ci stress la lay dugal sa xel du dal ndax da ngay xam ne lii tôt ou tard jamono bu ne mbir yi mën na yëngu te su yëngoo doo xam fan lay mujj te yàlla li mu wax ci alquran lu leer dane wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan bàyyi leen xel fitna yàlla nag da waxoon naa fi ay jamono ci ginnaaw yàlla suy wax bàyyi leen xel
loolu lan la loolu prévention la. bàyyi leen xel fitna ndax moom kat du dal ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo tooñ ñoom képp. kon fitna su ñëwee kenn mën na cee bañ a mucc. kon nañ ko bàyyi xel fexe ba lépp loo xam ne te fii sax fi mu toll nii bàyyi xel weesu na li olof di wax naan fagaroo gën faju fi mu toll nii moom weesu nañ fagaru ci faj lañ toll ci faju lañ toll. fi mu toll nii moom fagaru weesu na fi mu toll nii kay ci faju lañ toll. kon nag ñuy ñaan yàlla yàlla ñu saafaraal lii bañ génn ci situation bii ba nit ñi seeni xel mën a dal bañ mën a dund dundin wu dal bañ mën a dund ci jàmm. ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum.